mu ne aadaabuhu teggin yi Seydina Ousmane am kamulat dafa mat sëkk teggin yu mat la am parce que ku nu xañ sa kilifa ne ko bu mu wër kaaba gi kale ko ca sulhu Udaybiya yow ngay dem di wër kaaba gi mu ne aadaabuhu kamulat lil barri waaw lil barri ngir ku baax gi ihdaa'u waaw moo taxit yonent bi defal na ko lum defalul kenn nga xam nga sulhu Udaybiya boobu am na ñu ci joto sax weddi yonent bi am na ñu ko ci joto weddi parce que dafa am ñoo xam ne dañu wax ne est-ce que kii yonent la ndax moonu wax ne dañuy dugg ñu ñëw ñu teenu fii nanga ba looloo tax ñu jaayantewaat ak yonent bi mooy bayaatu ridwaan ba ñuy jaayante Ousmane nekku fa woon kenn ku ne teg sa loxo ñuy jaayantewaat ak yonent bi seen pas-pas mais yonent bi moo jël loxoom ne sama loxo bii maa ngi ko tegal Ousmane Ibn Affan jël loxo droite bi teg jël loxo gauche bi ne maa ngi ko jaayanteeg Ousmane ndeke Ousmane tamit bañ na ne du wër kaaba gi moo tax lil barri ihdaa'u ko yonent bi defal defu ko kenn